mbokk yi kon way Serigne Moussa Ka moo ko way ñu fas yéene koo biral ngir jëmmi Serigne Touba. nawaytu fi laylati min kadi rajab nayla rida min alxadimi sil ajab. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa sallama tasliman. ala ya tiba tawra billi Tuuba sa pàkku bi ndax ci Makka la am Madina. ala ya tiba tawra billi Tuuba sa pàkk bi ndax ci Makka la am Madina. bi tiibi Buxaari Tuuba taaba turbun ci réewi Kajoor wa réewi Bawal wa Siina. turaabu dariici Ahmadu Bamba turbun kuraayo wér ku naan sab xol di diina. wa man yalqa turaabu ala xuburin ñu jéggal ñooña Tuuba xol ya tey na. wa man faara dariica yanaalu xazzan ku man na ko def ku lottu nga fas ku yéena. ka anna dariicahu wa dariica maahin ni jëmmëg takk ndeeram li niroona. tawfu ala xawaalayha unaasun di raj-raj loone hër yuy bàq tooy na. diyaa dariica lima tajalla tuxal na mbugal ya foofe ñépp reena. kaana diyaa buqaati ardi Tuuba dafay suufas baqiyu bërëb ya leer na. wa yaa ajaban li turbin qad tawaarat yaram woo xam ne kenn du niru ga deena. wa yaa saadan li arwaa inda fiina ci suufas réewi Tuuba bis bu deena. wa yaa fawzal muqiimi bi ardi Tuuba di xëy di ziyaare xabru ba faw noona. wa yadoo fi sabaahin aw masaayin kuraayo suuf sa boy dee tabbi janna. laxad aqsamtu billaylil mualla siyaara ji kook siyaara ji keeniroona. wa man lam yastati minna bi hajjin na dem Tuuba te hampas pas dëppoona. ajabtu li nuuri xabrin damma jisman maqaamam ak fa xutbu ya aw soreena. farawdatuhu fadailuha li jaayin amul ci barab bu dul Makka ak Madina. farawdatuhu fadailuha li jaayin amul ci barab bu dul Makka ak Madina. fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba ñexal na ña fay siyaare di xaw ci sunna. fa waylun summa waylun summa waylun ñexal na ku weddi waajuy woote diina. xaniitu bi sawri rawdatihi wujuban mu doy mag xaj nde gambur yàlla soob na. wa jur'atu ayni rahmatihi sifaa'un ndoxam Zamzam la doyloo naa ko doy na. sajaayahu anil aqlaami kallat jikoy yónneen la lamboo loolu wér na. salaatullahi maa xat taaba Tuuba ñexal na ku boole waa Makka ak Madina. salaatullahi maa xat taaba Tuuba ñexal na ku boole waa Makka ak Madina. salaatullahi maa xat taaba Tuuba ñexal na ku boole waa Makka ak Madina. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. yàlla na yàlla def jàmm ci réewu Sénégal ak mboolem réewu jullit. alhamdulillahi rabbil alamin.